Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf coowal góor jigéen li wuneeti na ci réew mi l'observateur mi ngi ñuy wax ne kuréel gii di association imam ak ulema du Sénégal takku nañu ba dëgër taxaw temm ci xeex ak lépp luy dooleel góor jigéen ci réewum Sénégal nee nañu duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg ana ci yan anam la ñu koy xeexee l'observateur nañu wax nañu ne tey jii la ñu koy wax journal bi dañu wax ne it seen xeex ba duñu ca wét ne kuréel yi ci mel ne ONC 3D waa mouvement Y'en a marre ba ci rado nee nañu dañuy jàppi ci combat bi oustaz Alioune Sall di ñu wax ci biir l'observateur ne ak ngóor jigéen yàlla sunu borom bëgg ko ñuy duñu nangu mukk muy am fii ci réew mi enquête dina kay nañu ONG Oxfam mi ñu ne moo nekk ci pexe ngir dooleel góor jigéeni réew mi mujj nañoo wét ci seen xeex boobee am nay organisation yu bari yu nekk ci réew mi nee nañu ko loolee du fi amee bi coow li jibee société civile bi journal bi mi ngi ñuy xamal ne daje nañu démb ba xam le na tey jii dinañ def conférence de presse ngir joxe seen xalaat ci mbir mi la sine kay nañu nit yi diine yi ci réew mi fatwa la ñu génneel Oxfam l'observateur tegal ñu ci ne moo taxit waa Oxfam raxasu nañu ba set wecc ci lettre d'amour bi ñu ne moo waral coow li aw nañu yoon it tegaat ci suuf dàq gi ñu bëggoon a dàq abikan mi jébaane yëf yeneen lu nar a lëmbe réew mi vox populi nee nañu mooy yokk gi ñuy wax ci njëgu carburant bi njëgu ciment bi ak taxe ya ci aéroport loolee coalition gi ëmb centrale syndicale yi ci réew mi nee nañu duñu ko dégg muy waa CNTS di CNTS FC di UNSAS CSA ba ci UDTS ñoo ngi dànkaafu nguur gi ba xamal ko ne ko duñu toog di seetaan yokk googee ñuy wax ci njëg yi di jëm kanam ndax jàpp nañu ne lii yokk lu njëg yi loxo banque mondiale ak bu FMI génn ci te lépp loraangey nen lay doon ci askan wi déggoon nañu fi ñu naan dañuy tere mbuusi plastique yi ci réew mi quotidien xëy ñu wax ne loi boobee kilifay réew mi ko fi indi woon nangu nañu ne dañoo lajj ci doxalin wi ñu dox dem ci Les Échos fekk fa Khalifa Ababacar Sall ak i mbiram lu jëm ci pétition bi ñu koy defal ngir bëgg ñu libéré ko journal bi nee nañu pétition boobee kii di Moundiaye Cissé Babacar Ba ak Ndiaga Sylla nanguwuñ koo signé nee nañu lañ leen di signéloo dañ caa bind ay baat yoo xam ne mënee suta fare ci société civile bi ba noppi di ko nangu mu di baatub complot wala baatub Khalifa Sall otage politique la ci jamono joj Les Échos nee nañu pétition ba Alioune Tine signé na ko Seydi Gassama signé na ko maître Assane Dioma Ndiaye signé na ko ñi doon def bac ren ndax dagg nañu ko tontu li mi ngi ci journal Sud Quotidien ubbil yéenekaay bi résultat provisoire yi tukkee ci bac général bi baaxul baax na nii la ko Sud Quotidien xëy bindee turandoom ba di Le Quotidien moom xëy di waxtaan ak Aliou Cissé entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football tolluwaayu gayndey Sénégal yi ci Coupe d'Afrique ba ci la xëy di waxtaan ak ñoom bilan à mi-parcours la leen di defal nee na leen it góol bi di Edouard Mendy gaañu bi mu amee keroog ak ci anam yi mu ko amee moom Aliou Cissé mësut a gis lu ni mel ci carrière am équipe bu Bénin bi ñu war a footballal suba ci quart de finale bi Aliou Cissé na journaliste yi Le Quotidien yi bi Coupe d'Afrique bi tàmbalee ak léegi ñoo ngi bàyyi xel équipe bu Bénin Soleil national mel ne ku naan ko loolooy li war yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne quart de finale Sénégal Bénin ku yóbbu bañ koo caaxaane baa nga koy fooyooyal ndax jongante la boo xam ne lu ne mën na caa xew quart de finale à haut risque Les Échos nañu max boobee écurie yu Bénin yi seen bakkan la ñu ci teg bañ nañu ko ba dégg président fédération Bénin bu football mu ne suwar yi bu ngeen yeggee final ku ci nekk ci yéen dinañ ko may kër L'Observateur xibaar ñu ne maxub suba bi kii di Krépin Diatta Ismaïla Sarr ak Alfred Ndiaye duñu ca bokk dañoo forfait ka ca ñëpp di xaar mu di Sadio Mané Source A nee nañu démb da doon kaañoo journaliste sénégalais yi ak doon leen njaay cekke ndax journaliste yi dañoo ñëw taxaw moom Sadio Mané naan leen ñii ñan lañ xaritu Kalidou Koulibaly yi